waaw rimbax jooju mu wax danga ko ci neexal nag ngir sëñ ba nëmbe rimbax nii sëñ Mamoor def léegi yëkkati addi sëñ ba nëmbe ñëw jox nan ko jox addi sëñ ba nëmbe jar na ko de barke sëñ Tuuba sëñ daam nii sëñ Seex mi damaa nett li léegi ci lu sëñ Saaliw soxla woon ci matt moom màbb këram dem joxe ji sëñ Tuuba day dox ci jaaree ba yàgg mu am benn mag moo xam ne daa bëgg sëñ bi xam ko rek muy def bu sëñ bi génn rek bu di ko romb bëgguma tudd tur wi jékki-jékki rek sëñ bi ne ko kooku diw mu ne ko waaw Mbàkke mu ko góor daal di jàll mu daal di fëx samp aw xelam dem ca këram xam nga mu ne lu mu def dafa dajale jur gaag fas yaag njaboot gaag ñëpp ñëw siyaare sëñ Tuubaa bi mu ñëwee sëñ Saïd Mbàkke ko laaj ne ko waaw diw yow tey daa mel na ngaa aalu mu ne ko ah kay dinaa aalu ndax tey sëñ Tuubaa ci sama tur la jaare ne ma kooku diw sëñ Tuubaa moo jaar ci sama tur ne ma kooku diw waaw xoolal moom mu mbégte kii dem màbb kër jël matt ma ne ñu ko jox sëñ Saliou man ngaa bañ am fii ab étage waaye maa ngi giñ ci sëñ Tuubaa ne aljana moom ñu ngi fa am ay terrasse ku màbb sa kër jox sëñ Saliou ne ko matt mi jox naa mbooloo mi sëriñ Mamor nee na ku jox addiya sëriñ Am Diop mooy sagram mu adduna ak alaxira tire mbax gi ñëw leen tire mbax gi àjjanaa ngi nii ku bëgg dugg ci àjjana ñëw leen sëñ Mamor la ko wax de te sëñ Mamor nag lu mu wax loo lay am bisimilah yow mi tudd rimbax gi yow moom ñun bala ñoo rimbax yow dinañ la rimbax yow ñëw leen ñu rimbax ko parce que Borom Touba ñëw leen waaw ñëw leen ñu jox Alaaji Am Diop ki dem Makka seere gi Seydina Muhammad ñëw leen jërëjëf sëñ Mamor yow da ngaa baax rek waaye li nga joxe woon rek doy na waaye li ndax yi nga bëgg ñëpp rek ndaxu madul ko wérat madul de te ko wérat te la ma daana la naaw waaw madul ñëw leen ci li mbax gi addee Sëriñ Tuubaa la ñëw leen Alaaji Am Diop ñëw leen Alaaji Am jërëjëf Sëñ Tuubaa nga bëgg Sëñ Tuubaa ngay waxtaane moo tax ñuy def nii waaw jot na kay sëñ Madou bismillah ñëwal wax nga dëgg sëñ Madou xam naa kon sëñ Am da ngay daal di kii toogu bi rek sëñ Madou daal di toog ko wér ak ja nag te saalub sëñ Mamor ba ca màggal Tuubaa ja ko wér ak ja tey doo def ko wér ak dama ko fàtte bayit wa nam ko waxee woon ci alxuraan ja xam nga waaw ko wér ak loolu bi neex na lool ko wér ak ji ay may nga ci ko wér ak ji sëñ Mamor jërëjëf waxoon naa ko ci biir dinaa ko waxaat ki ma la booleel ma jàpp ko dama lay jàpp baa koy fekk muy Cheikh Abdoulaye jàmbaari Daaru Marnaan looloo tax ma jàpp la fonk la njaboot gépp téye ma yàlla na sa jàmm yàgg bisimilah sëñ Madou dañuy bañ a guddal bay fa mani man nëbbatuuma làqatuuma lànk naa sëñ Mamor mi ñaar junni la ma jox nëbbatuuma làqatuuma du ma nëbb jëf moo ko fakk sëñ Mamor mi 100 000 la ma jox dee gudd fan yaag say bokk ak taalibe yi kon ñu bokk déglu Serigne Madou alxuraan mu ubbil sëñ xarit kon la ñëpp di waaw soxna waaw waaw sëñ Ama ngi lay siyaare di leen nuyu jërëjëf wax dëgg yàlla sëñ Mamor jëm gi sonn na lool ndax bi mu ñëw mi ngi ko jaare pés na xamul yoon li mu nekk yoon bii wóor na Sëñ Tuubaa sonn na lool waaye nag borom guddi gi jar na ko borom dëkk bi jar na ko kon yàlla na la yàlla yóbbu sa xam bu Mbàkke taxaw dolliwaat sa kattan dolliwaat sa lépp bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لتدخلن المسجد الحرام إن هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين
وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه يبتغون فضلا من الله ورضوانا يبتغون فضلا من يبتغون فضلا من الله يبتغون فضلا من الله ذلك مثلهم في التوريد ومثلهم في الإنجيل كزرع خرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوي على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفير وعد الله
jërëjëf